Jésus, Jésus, tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé. Dieu puissant, nous voici encore ce matin dans ta présence. Nous te supplions, Père, que tu nous parles, Seigneur. Enseigne-nous encore une fois de plus. Nous voulons recevoir ta parole avec joie. Que ta parole trouve de la place dans nos cœurs. Que cette parole nous transforme. Et que cette parole nous aide à de marcher à ton image. Et que ton nom soit glorifié. Saint-Esprit, viens nous enseigner. Saint-Esprit, viens nous parler. Et que tout esprit qui n'est pas de toi, l'esprit de nonchalance, l'esprit de sommeil, de distraction, quitte cette salle au nom de Jésus. Seule la présence de Dieu occupe cette salle. Et que seul le Saint-Esprit parle au nom puissant de Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Donc, dimanche passé, nous avons commencé un enseignement. Et je suis convaincu que le Seigneur va nous conduire. Durant 2 mois ou 3 mois, nous serons dans ce thème. Je ferai de mon mieux de ne pas bâcler ce thème. Et nous avons dit ce qu'il nous faut pour réussir. Et dès le premier jour, nous avons dit que Dieu veut que tu réussisses. C'est dans le cœur de Dieu que les enfants de Dieu prospèrent. Et nous avons dit que la réussite, ce n'est pas forcément avoir des immeubles, avoir de belles voitures, non. Mais la vraie réussite, c'est accomplir la mission pour laquelle tu es sous la terre. Nous ne sommes pas sous la terre comme des touristes. Nous ne sommes pas venus sous la terre pour faire des études, trouver un travail, se marier, avoir des enfants, avoir une maison et c'est fini. Dieu veut faire encore de grandes choses avec nous. Dieu veut qu'on puisse avoir ces choses, mais en accomplissant aussi sa volonté. Et nous avons dit que tu peux réussir dans un domaine et échouer dans d'autres domaines. Ce n'est pas ce que Dieu veut. Ce n'est pas cela que Dieu veut. Dieu veut que tu réussisses dans tous les domaines. Et nous avons dit que le premier principe, c'était le travail et la bonne gestion. Dieu est un Dieu de principe. Un païen qui travaille peut réussir par rapport à un chrétien qui ne travaille pas. Et nous avons dit que la pluie tombe pour le bon et pour les mauvais. Donc si nous ne marchons pas selon le principe de Dieu, n'espérons même pas au succès. N'espérons pas au succès. Donc on a besoin de travailler et de bien gérer ce que Dieu nous donne. Et nous avons un problème de gestion au niveau de l'Afrique. On aime acheter, on aime gaspiller et on aime jeter. Que Dieu nous préserve. Alléluia. Aujourd'hui, nous allons voir un deuxième principe. C'est les alliances ou des alliés. En d'autres termes, les amis, les frères. Et en philosophie, on va dire autrui. L'autre. Donc, avec qui tu marches? Avec qui
tu t'es associé? kan lay lëkkalool Qui est-ce que tu écoutes? kan lay dégg Alléluia. ci ñaan na yàlla Je peux m'aller plus loin. mën naa gën a sori sax Avec qui tu es allé au lit? kan nga àndal ci néegu sëy sax Avec qui tu veux te marier? nga bëgg a sëyal Qui est ton conseiller? kan moo lay xaar Avec qui tu chemines? kan ngay àndal Bien aimé, c'est très important. mbokk yi dafa am solo lool Et je vous ai dit que les principes que je suis en train de donner, ce n'est pas par ordre d'importance, non. waxoon naa ne njàngale mi nekkul ci ni ma koy tënkee rek la noonu la toppatale déedéet Plusieurs personnes ont échoué sur la terre à cause des associés. ñu bëri dañoo ñàkk ndam ci kaw suuf ndax ñi ñuy àndal maanaam ñi ñu lëkkaloo Tu t'attaches avec une personne, nga ànd ak kenn di la ànd ak cette personne-là kooku noonu peut être même l'objet de ton échec. mën na nekk ku sax ku lay yàqal lépp sa ëllëg J'ai connu un monsieur xam naa benn nit qui était très intelligent. bu xam ne dafa muusoon lool Il était très intelligent à l'école maanaam ca école ba dafa muusoon lool et par la grâce de Dieu, il a réussi. waaye ci yiwu yàlla tekki na sax ci njàng Et il était même presque diplomate. mën naa wax ne sax kooku nekk amoon na maanaam ay ndomb tànk Donc, il gagnait bien sa vie. maanaam moom tekki woon na lool Il voyageait. mu doon tukki Il partait en Europe, il revenait. dugal di ñibbisi Il avait acheté des maisons. jënd ay kër Vraiment, il avait tout ce qu'un homme voulait avoir. maanaam amoon na lépp lu doomu aadama waroon am ci kaw suuf Sur le plan financier, il était vraiment assis. maanaam ci koom-koom moom saxawoon na tem Alors, il avait des enfants. amoon na nag ay Je doom crois 2 ou 3. ñaar wala ñett Telle mère, tel fils. comme li ñuy wax naan yaay ja ndey ja doom Un jour, il a pensé mettre sa vie en ordre. benn bés nag mu bëgg nag defar dundam nag teg ko ci yoon bu leer Avoir une femme, am benn se soxna marier sëy et avoir ses enfants à la maison am ay doomam ci këram comme tout homme. ni ko góor ñëpp bëggee Et un jour, benn bés il est allé dans une petite ville où habitait sa mère. mu dem ci dëkk bu ndaw bu yaayam dëkkoon Quand il arrive dans le village, dans la ville, yeggee ci dëkk bu yaayam dëkk il avait une très belle femme. mu gis xale bu jigéen bu rafet lool C'est-à-dire, la beauté de cette fille-là était chantée par tout le monde. maanaam xale boobu ñëpp ko doon topp Très belle. dafa rafet lool Alléluia. ci ñaan Alléluia. ci ñaan na yàlla La femme était comment? Très belle. nu mel bu jigéen ki dafa rafet lool Élégante. dafa mat sëkk Rien à critiquer. maanaam amul lenn loo ko mën a dul baaraam Il y a des femmes que Dieu a fait grâce. Hein? Dieu les a créées. Dieu a pris son temps. C'est des beautés. am na jigéen ñoo xam ne moom ni leen yàlla tàkkee moom macha allah Ah oui. Il faut reconnaître cela. loolu dañ ko war a nangu tamit Donc quand le monsieur arrive dans le village, waaye bu góor bu mu yegsee ci dëkk ba il voit la femme. mu gis jigéen Il dit, oh, mamma mia, quelle beauté. mu ne kii rafet na Quelle beauté. mu ne rafetaay bi yéeme na Alors, elle va approcher la femme, se présenter. waxtaan bi dara Je suis ceci, j'ai fait ça, j'ai lii fait laa ça. defal la Et avec le gros français. waaye nag di wax ay nasaraan yu kawe La femme dit, on va voir. ndax si ne ko waa dinañ xool Et le monsieur est allé voir sa maman. waaye ku góor ki dem bi si yaayam Il dit, maman, je suis venu te rendre visite, mais mu ne yaay ma ñëw j'ai seet waaye vu une belle fille ici au nom de Y. gis naa xale bu jigéen bu rafet mu ngi tudd nangam Sa maman va dire, hé, mon fils, yaay ji ne ko ah sama doom je connais la fille. xam naa xale boobu Elle est très belle. rafet na lool nag Mais waaye Pierre est passé. Pierre jaar na ko Jean-Michel est passé. Jean jaar na ko Donc, si tu veux vivre dans la tranquillité, boo bëggee dund ci dund bu dal bu neex laisse cette dame. bàyyi xale bu jigéen boobu Le gars dit, moi, c'est elle. waaye waa ji mu ne ah man daal moom rek Bon, la maman va dire, comme tu as décidé ainsi, yaay ji ne ko ah naka yow je ne nii peux ko pas être en bëggee. l'encontre de ta décision. ah man mënu ma la ci wax dara Il n'y a pas de souci. amul jafe-jafe Histoire vraie. maanaam nettali bu dëgg Alléluia. ñett ñaan na yàlla Le gars va faire tout ce qu'il faut pour une femme. waa ji def lépp lu war ci jigéen Il va doter la femme. mu joxe maanaam can Ils vont se marier. ñu sëy Il va prendre la femme. jël jigéen bi Il met dans la maison. yóbbu këram Tout va bien. lépp na ci jàmm
Quelques temps après, waaye ñun ay jëm jamono rek le monsieur, les opportunités qu'il avait, le gouvernement a pris des décisions sur lui. C'est comme si, bon, on l'a ramené au point de départ, quoi. bu mel ni léegi kilifa réew ma dafa wàcce waat ba ci suuf. Donc, je prends l'exemple. S'il gagnait par exemple 1 million, bu fekkee da doon am benn million. il repart encore à son salaire de 200 000 d'avant. léegi mu delluwaat ginnaaw bay fayeeku ñeent fukki junni yu njëkk yëpp doon fay. Juste après le mariage. waaye ba mu duggee rek sëy. Quelques temps après, ñu toogaat tuuti. avant même cela, balaa loolu sax. la femme va dire non, je vais aller voir maman au village. jabar gi ne damay seet sama yaay dëkk ba. Le monsieur dit il n'y a pas de souci. mu ne ko amul jafe-jafe. Et quand la femme part, bu demee jigéen. ce n'est pas au village, dem village. elle va dans un hôtel avec d'autres. Et donc la femme a commencé à faire l'adultère. mu dem nag di njaaloo ak ñeneen ci bërëbu ndox. Donc de temps en temps, la femme faisait l'adultère. kon yenn saa yi ndaw si mu doon dem. Parce que c'était déjà une femme, bon, aujourd'hui je vais dire, qui avait des esprits d'impudicité. mën naa wax ne bu doon teel rek naan. Mais xel on njaaloo. va juste dire que c'était une femme de mauvaise vie. mën nañu wax rek ne jigéen bi amoon. Donc malgré le mariage, waaye sëyul na waaye. elle a continué sa mauvaise vie. mu ngi wéy di dund bu bon boobu. Et après cela, waaye bi loolu weesoo. le gouvernement l'a ramené au point zéro. kilifa réew moo wàcce waat. La vie continue. muy wéy. Quelque temps après, mu toogaat tuuti. la femme va tomber enceinte. ndaw si ëmb. Histoire vraie. maanaam nettali dëgg. Et quand la femme tombe enceinte, bu jigéen ñi ëmbee. l'enfant qui est né xale bi judd. n'était pas normal. maanaam jagul woon. Donc non, l'enfant avait des malformations. maanaam xale bi judd maanaam melul woon ni mu war a mel. Quelque temps après encore, mu ngi toogaat tuuti. la femme va décider un jour bu jigéen ji prendre tous les bagages de la maison jël lépp lu neew ci kër gi. et la femme est partie sans savoir la direction. mu dem te xamul fu mu jëm. Et événement après événement, maanaam jafe-jafe. jusqu'à ce que ce monsieur avait tout perdu. ba nga xam ne góor boobu dafa. Il est redevenu pauvre comme avant, mu mujj ndóol. pire même qu'avant, gën a sax ndóol na meloon. et il était devenu misérable. mu ngi nekk ku xam ne nii amul benn. Qui était la cause de son état misérable? waaye lan moo waraloon. C'était cette femme. waroon ndaw soosu. Donc cette femme n'était pas venue dans sa vie en tant qu'une personne physique seulement, mais la femme avait aussi amené ses bagages spirituels. ndaw soo ñëwuloon ci dundam nii ni ki maanaam nit ñi ci jëmm. waaye dafa indiwoon ay mbiru baax. Et je peux vous donner encore d'autres exemples. mën naa leen jox yeneen i misaal. Donc avant de cheminer avec une personne, balaa ngay ànd ak kenn. avant de dire que cette personne c'est ton ami balaa nga naan kii sama xarit. et c'est mon vrai ami, sama xarit dëgg. tu dois savoir l'état spirituel de la da personne. nga war a xam moom dundu baax. Parce que cet ami peut t'influencer xarit boobu mën na la yóbbaale. et t'orienter dans un chemin qui va t'amener au chaos. yóbbu la ci yoon boo xam ne day yàq sa ëllëg. Donc tu dois savoir avec qui tu peux marcher. kon da nga war a xam kan ngay àndal. On a le droit de choisir nos amis. am nañu sañ-sañ tànn suñuy xarit. Hier, dégg j'étais quelque part, am naa fu ma nekkoon. j'ai vu une personne. ma gis kenn. Cette personne est même dans l'église. kooku sax lu ci jàmm. Je l'ai salué. ma nuyu. Quand je venais à la maison, bi ma ñëwee ci kër gi. pendant que je méditais, bi may. le Saint-Esprit m'a dit, lu sell na ma. cette personne est sous la malédiction. nit kooku muy ci móol. mu ci wut. Avant, je n'avais jamais fait attention à cela. bu njëkk mosuma bàyyi xel ci mbir yooyu. Il y a des gens qui sont sous la malédiction. am na ñoo xam ne ñu ngi ci musiba bu rëy. D'où est venue cette malédiction? fan la musiba bu Vraiment, on ne sait pas. man ak yow xamuñu. Et quand tu marches avec quelqu'un qui est sous la malédiction, wala dox ak kenn ànd ak moom te moom ci cette musiba la. personne peut t'influencer. kooku mën na la yóbbaale ci dundam. Alléluia. Alléluia. Parce que vous avez fait une alliance. ndaxte yéen ñaar kóllëre ngeen def. N'oubliez pas que Jonathan et David, ils ont fait l'alliance. bu leen fàtte ne Jonathan ak Daawuda dañoo am kóllëre. Et ils ont dit que ce qui est à toi est à moi aussi. donc li nga moom maa ko moom li ma moom yaa ko. Bien-aimés, faisons attention avec les alliances. mbokk yi nañu def moytu ak ñi ñuy àndal. Ceux dont tu as fait l'alliance peuvent t'aider à réussir, comme aussi ils peuvent t'aider à échouer. ñi ngay lëkkaloo di ànd ak ñoom mën nañ la yóbbee ci biir jëm kanam waaye mën nañ yàq sa ëllëg. Alors, allons dans la parole. kon léegi dañu dem ci kàddu gi. Galates chapitre 6, Galates juróom-benn. versets 7 à 8. Bien-aimés, que Dieu nous enseigne. ñu yàlla dimbali. Galates chapitre 6, 7 à 8. Galates 6, 7 à 8. Amen.
Ne vous y trompez pas. Mhm. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'on nous aura semé, il le moissonnera aussi. Oui. Celui qui sème pour sa chair, moissonnera de la chair, la corruption. Mais celui qui sème pour l'esprit, moissonnera de l'esprit, la vie éternelle. Alléluia. Ne vous y trompez pas. Bu leen ci kenn nax. Bien aimé, la parole de Dieu, c'est la vérité. Kaddu Yàlla bopp mi mooy dëgg. Qu'est-ce que tu sèmes? Lan ngay ji. Quand vous êtes ensemble avec cette personne, avec cet ami, avec ce frère, avec ce collègue de travail, qu'est-ce que vous semez? Boo ki ngay àndal ci liggéey wala ci njàng wala fu mu mënti nekk lan ngeen di def. Quand tu es avec ta femme ou ton mari, qu'est-ce que vous semez? Boo nekkee sa jëkkër wala sa jabar lu ngeen di ji. Dans votre association, Seen maanaam mbootaay mi. j'ai connu une association, Xam naa benn mbootaay boo xam ne. histoire vraie. Maanaam nettali dëgg la. Je ne peux pas être sur la chair et vous raconter des histoires. Du ma taxaw fii ci kanamu Yàlla di leen nettali mbir yi. C'était un groupe am benn mbootaay noonu. de frères, soi-disant, Maanaam ñoo xam ne ñu ngi doon tuddee seen bopp ay dans une église que je vais taire le nom. ci benn jàng boo xam ne du ma wax tur bi. Un groupe qui est censé être un groupe de prière, un groupe, je ne sais pas. En tout cas, c'était un groupe dans une église. maanaam am ndaje lañ mbooloo ci benn jàng. Vous voyez, dans de grandes églises, gis ngeen ne ci jàng il y a les groupes de femmes de ceci, les femmes qui, voilà, on donne les noms, dañuy jox tur yu bari ci mbooloo yi. Et ce groupe-là, mbooloo moomu. un bon matin, on a appris ñi gis ne yëpp. que 80% ou 90%, pour ne pas dire 100%, de tout le groupe, c'était des homosexuels. maanaam ñu gis ne téeméer yi ci biir téeméer bi juróom-ñeent fukk yi wala juróom-ñett fukk yëpp ay góor jigéen la. En pleine paroisse, maanaam ci biir ab jàng. en Afrique, ci Afrique fii. les associations, maanaam mbootaay yi. la loi de l'influence. maanaam li nga xam ne mooy digal nit ñi topp ndoor. Ton ami peut t'influencer positivement comme négativement. sa xarit bi ngay àndal mën na la yóbbu ci lu ban wala mu yóbbu la ci lu baax. 1 Corinthiens 15, 33. benn Korent fukk ak juróom fanweer ak ñett. 33. Ne vous y trompez pas. Encore. Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Hey, les mauvaises compagnies, xarit yu bon. ils peuvent corrompre quelqu'un qui a un bon cœur, quelqu'un qui a de bonnes intentions, quelqu'un qui veut adorer, quelqu'un qui veut servir. Mais à cause de mauvaises compagnies, cette personne aussi est corrompue. maanaam xarit bu bon bi ngay àndal mën na yàq sa gis bu baax bépp. Et l'apôtre Paul va dire, ne vous y trompez pas. waaye Paul ne bu leen ci kenn na. Parce qu'il y a certaines choses, quand on nous parle, on fait semblant. On dit, nous ignorons cela. ndaxte yenn mbir yi bu ñu koy wax dañuy mel ni ku xamul di tay tay. Laisse-moi te dire, mon frère, c'est juste pour un temps. baal ma wax na mbokk mi maanaam ay jamono. C'est juste un temps. maanaam mbirum waxtu dongul. Si tu continues, boo ci wéyee. le moment viendra bés dina ñëw. que tu vas dire, mais qui m'avait demandé de marcher avec cette personne? di nga laaj sa bopp kan moo ma yóbbee may ànd ak kii. C'est pareil même les églises. jàng yi sax daf ci am ci jàng. Je dis souvent aux gens, quand tu vas dans une ville, damay wax nit ñi boo demee ci ab dëkk. même si tu quittes cette église, boo jógee ci jàng tu vas dans une ville, nga dem ci ab dëkk. avant d'être dans une église, pour dire, bon, c'est ici que je vais adorer, prends le temps de prier. balaa nga naan man ci jàng sàngam laa bëgg a dem ñaan yàlla jëlal waxtu ñaan ko. Prends le temps même de visiter d'autres. maanaam jëlal ay waxtu nga dem seeti yeneen Et tu pries nga ñaan. pour que Dieu t'oriente. ngir yàlla wan la Parce yow. que tu peux rentrer dans une église, ndax mën nga ci ab jàng. et dans cette église-là, il n'y a que de faux, il y a même le cultisme. maanaam mbirum xale Et toi-même, tu vas être même envoûté. yow sax mën nañ la liggéeyaale ci biir jàng. C'est pour cela que vous allez voir des gens, même si tu vas lui donner des conseils, la personne te regarde, c'est comme si la personne va dire, moi je vais continuer à faire ce que je fais. loolu waral nga gis ñenn nit ñi même boo leen xalalee ba sonn sax ñoom dañuy mel ni doo xam sax lu leen def loolu ñuy def. La personne est envoûtée. maanaam nit ki yóbbu nañu xel. C'est le même principe des lieux. Quel lieu que tu fréquentes? loolu di tëral la ci bërëb yi ban bërëb. Il y a des lieux qui sont même envoûtés. am na bërëb yoo xamante ni mbirum seytaane. Il y a des lieux qu'un enfant de Dieu ne peut pas rester longtemps et être à l'aise. am na bërëb yoo xam ne doomu yàlla mënu fa toog nekk ci jàmm. Bien aimé, ce sont des principes. loolu ay tëralin yu leer. Avec qui tu marches? kan ngay àndal. Qui est ton conseiller? kan moo lay xelal. Qui te dit allons faire ceci ou allons faire cela? kan moo la nañ dem def lii ak lële. J'aime l'amitié man bëgg naa lool xaritoo. et j'aime les amis.
bëgg naa samay Et xarit j'aime les gens. bëgg naa nit ñi Ma femme le sait. sama soxna xam na ko Mais waaye je fais attention avec qui je dois marcher. damay moytu kan ak kan laa war a àndal Qui est-ce que je vais faire confiance? kan laa war a wóolu Parce que cette association-là ndaxte mbootaay boobu peut détruire ma vie. mën na yàq sama ëllëg Donc quand je vous dis même quand tu aimes une personne, va d'abord prier, ce n'est pas des histoires. moo tax mën naa leen même boo bëggee ab jigéen demal nga ñaan d'abord du waxi neen Tu peux mourir après même le mariage. mën nga sax dee ci sëy ba noppi J'ai des témoignages vivants wax naa ci seede yu rëy ici même au Sénégal fii ci que j'ai vu gis naa que la vie de la personne est détruite, décomposée carrément à cause de cette alliance. ma gis ne dund nit ki dafa yàqu yaxet ndax sëy ba Et c'est des chrétiens. te ay taalibe Yeesu la Je dis bien c'est des chrétiens. wax lu leen ay taalibe Yeesu la Ah, j'ai donné ma vie à Jésus, Jésus avec moi, Jésus au contrôle. Est-ce que pour se marier, j'ai besoin encore de prier? J'aime la fille, elle s'aime, on est... Hey, écoutez ces choses-là. maanaam danaan bëgg naa ko bëgg na ma ay taalibe Yeesu lañ ndax bëggee loolu dara la am Il faut bien écouter Gédéon. mais nag nga déglu bu baax maanaam Gédéon C'est pas Gédéon, c'est pas de Tchétchouva, c'est pas qui. Il va vous amener dans une confusion. dina leen di yóbbu ci jaxasoo bu métti Prends ton temps, jëlal sa bopp prie. ñaanal Parce que le problème, ce n'est pas que tu puisses te marier, mais est-ce que dans ce mariage, est-ce que c'est ce que Dieu veut? jafe-jafe bi nekkul nga sëy wala bañ a sëy waaye ndax yàllaa ngi ci biir loolu Le problème, ce n'est pas que je peux travailler avec cette personne, mais est-ce que la personne là, est-ce que c'est celle que Dieu veut? du jafe-jafe mooy nga liggéey ak boobu wala déet ndax yàlla moo bëgg loolu Prie pour que Dieu te montre l'état spirituel de la personne. ñaanal yàlla wala dund baax na Et vous pouvez être des camarades, mën ngeen nekk ay mais vous àndandoo n'êtes pas des amis. waaye bu ngeen xarit J'ai demandé la différence là quand j'étais à l'école primaire. ba may jàng laajte woon naa wuute boobu noonu La différence entre un ami et un camarade. ma laaj àndandoo ak xarit lan mooy wuute Un camarade, c'est quelqu'un qu'on se voit, on se connaît les noms, on cause et tout. àndandoo mooy koo xam ne xamante ngeen mais da ngeen di waxtaan rek ñam fa C'est différent d'un ami. waaye dafa wuute ak ab xarit L'ami, tu peux te confier à lui. ak xarit mën nga ko wax sa yëngoon Tu peux lui dire même tes petits secrets. mën nga ko wax sa yenn moot yi Tu peux lui demander conseil. mën nga ko laaj sax mu kalal la ci ay mbir Mais pas un camarade. waaye ab àndandoo mënoo ko wax loolu Alléluia. sant ñaan na yàlla Amos 3:3. dañuy jàng amoon ñetti deux hommes marchent-ils ensemble sans en être convenus le lion réside dans la forêt sans avoir une proie le lionceau pose-t-il des cris du fond de sa tanière sans avoir fait une capture Deux hommes ne peuvent pas cheminer ensemble s'ils n'ont pas les mêmes convictions. ñaari nit mënuñu àndandoo bu dee bokkuñu gis-gis C'est pour cela, si tu marches avec une personne, cela veut dire que vous avez les mêmes convictions. loolu tax boo àndee ak nit di dem day wane na yéen a bokk gis-gis Vous parlez le même langage. yéen a bokk kàllaama Que Dieu nous préserve. dañu yàlla am Quand Abraham est sorti de sa nation, il est parti avec l'autre qui était son neveu. bi Ibrahima génnee réewam dafa ànd ak jarbaatam lool Dans Genèse chapitre 13, ils ont eu des petits soucis. maanaam ci njëlbeen nga fukk ak ñett yi am ay jaxasoo Et comme Abraham était un homme de paix, waaye bi ki Ibrahima nitu jàmm lool il a dit, mon ami, sama xarit maintenant, hein, léegi choisis ton chemin, moi aussi je vais choisir le mien. tànnal sa yoon man ma tànn sama yoon Abraham avait compris que les intentions, l'état spirituel de l'homme n'était pas bon. waaye Ibrahima yëgoon na ne dundu baatin la baaxul woon Même si c'est ton frère, bu dee sa mbokk la même si c'est ton père, wala sa baay même si c'est ta mère, ta tante, ton fils, ta fille, si vous ne parlez plus le même langage, ngeen bokkoo leen gis-gis fais attention. mooy Alléluia. sant ñaan na Et yàlla c'est comme cela, il va dire, écoute, on va se séparer. mu ne ko ah bu jafe-jafe dañu xàjjali ko La séparation est de Dieu. yàlla bëgg na loolu ñu C'est la division qui est satanique. maanaam tàqali ko ci xulóo mooy L'autre est parti vers Sodome et Gomorrhe. loolu dem Sodoma Gomorrhe Et l'autre va aller s'associer avec les païens. waaye loolu dem àndandoo lëkkaloog ñi gëmul Sodome et Gomorrhe, c'était des villes païennes. Sodoma Gomorrhe ay dëkk yu gëmul woon yàlla Et c'est là-bas que l'autre va choisir. waaye loolu foofu la tànn Frère, tu peux choisir l'autre comme ami. mën
mën nga tànn lool ñi ki xarit à cause de ton ignorance. ndax sa ñàkk xam. En tant qu'enfant de Dieu, li ci doomu yàlla. Lot n'allait même pas accepter de quitter Abraham. loolu waruloon sax nangu wan ginnaaw Ibrahima. Il y a des gens dans ta vie, hein, ce sont des alliances de bénédiction. am na nit yu yàlla def sa dund. ay Ce sont kóllëre lañ des personnes que Dieu a placées ay nit yu yàlla samp la. à tes côtés, sa wet. qui vont te catapulter, ñu lay yóbbu ca kaw. qui vont t'aider ñu lay à rentrer dans ta destinée prophétique. mën a yegg ca la Tu dois avoir la sensibilité da nga war a am gis-gis. de lire, de reconnaître ces gens. xam nit ñooñu. Si tu les bafoues, wala ñàkk si tu les méprises, wala tuutale. tu es foutu. yàqu. Et nous sommes une génération où on ne sait pas lire les choses. waaye dañu nekk ci jamono yoo xam ne nit ñi mënuñu ràññee. On voit tout le monde comme si on était pareil, c'est comme si c'est la même chose. Toi tu prêches, moi je prêche. Moi je lis la Bible, moi je lis la Bible. Toi tu parles la langue, moi je parle la langue. Alors c'est quoi? nga xool nit ki maanaam nga xeeb ko daal ne li ngay def lay def. Quand la personne dit même 1, tu es déjà à 2, tu es déjà à 3. lu la nit ki di jox ay conseils sax bu ne benn yow di yegg nga ñett. Parfois tu vas même prendre un verset biblique qui est hors contexte. Tu vas te justifier par rapport à cela. Ah, il faut obéir à Dieu par rapport à l'homme qui n'a rien à voir avec ça. yenn saa yi nga jël ay aaya ci injil bi di ci sukkandiku naan dañu war a déggal yàlla waa di leen ji. Bien-aimés, nombreux souffrent. mbokk yi ñu baree di sonn. Nombreux sont dans le pays où on dit ah si je savais. ñu bëri tey jii ñu ngi ci jamono joo xam ne ñu ngi rëccu naan. Mais c'est déjà trop tard. waaye loolu rëccu. Lot n'allait pas se séparer avec Abraham. loolu dàqali ko Ibrahima. Il se sépare avec Abraham. dàqali ko Il Ibrahima. fait l'alliance avec les gens de Sodome et Gomorrhe, ànd ak waa Sodoma Gomorrhe. les gens qui étaient dans l'idolâtrie, ñi newoon ci xërëm. dans l'impudicité, dans tout ce que nous connaissons. lépp lu ñu xam. Et le jugement de Dieu est tombé. waaye àtte bi yàlla dal seen kaw. Lot a tout perdu. loolu ñàkk lépp. Il a même perdu sa femme. ñàkkoon na sax soxna. Et un jour, benn bés. ses propres filles ont ay couché avec yu lui. jigéen tëdd ak moom. Et ils ont créé les Amalicites, te ñoom ñoo sàkk. amal les ennemis d'Israël. maanaam noonu bani Ou Israël. bien une race ennemie de Dieu. maanaam xeet boo xam ne ñun yàlla noonu la leen wooyee. Les Amoréens. Toutes ces gens-là. ñun ñëpp. Bien-aimés, mbokk que Dieu nous préserve. nañu yàlla aar. Tu dois savoir avec qui tu marches. da nga war a xam ki ngay ànd. Il y a des gens qui vont t'aider à grandir. am na ñu lay dimbali nga. Absalom a échoué Absalom dafa daanu. à cause de ce mauvais compagnon, ndax xarit bu bon ba mu doon. à cause de ce mauvais conseiller. ndax maanaam digalkat yu bon yi. 2 Samuel 17. ñaari Samuel fukk ak juróom. Absalom a écouté les gens de son âge. Absalom dafa déglu maanaam ñi nga xam ne ñooy xaritam ya. Ah, si tu écoutes ce vieux-là, tu vas vieillir. Hein? boo dégloo paa yi. Si tu écoutes ces gens-là, tu ne vas pas te marier. Hein? boo dégloo ji doo sëy Ils vont te priver de vivre ta jeunesse. dañ lay xëy nga dund sa ndaw. Ils vont te priver de faire ta vie. maanaam dañ lay tere nga dund bànneex. Et ces églises-là, jàng yi. je me rappelle, on était avec une sœur, elle est auprès du Seigneur. waaye fàttali bi ñu ngi woon ak benn jigéen bi ci borom. On est en train d'évangéliser une sœur. ñu doon waare benn jigéen. La sœur m'a dit, pasteur, j'aime bien les évangéliques. mu ne ku jigéen bi ne ko parce que bëgg naa lool. Je vous aime bien. bëgg naa la lool. Vous priez, vous faites ceci. leen def li. Mais ce que je n'aime pas avec vous, vous dites faut pas boire l'alcool, faut pas avoir un petit ami, faut pas aller dans les boîtes. J'ai dit bon, mais c'est la parole. da ngeen di tere say am jàll wala faral yooyu noonu yëpp. Il dit, ce n'est pas l'affaire des évangéliques. C'est la parole qui le dit. kàddu gi moo koy wax. Bien-aimé, mbokk yi. tu peux échouer parce que tu écoutes les gens de ta promotion qui manquent de sagesse, qui n'ont pas d'expérience, qui vont te dire ce que tu veux écouter, ce que tu veux faire. maanaam da ngay daanu ndax da ngay ñi nga xam ne ñoom nga toll ak ngay déglu. Chez nous, il y a une expression, on dit Mboka ya banana bana. C'est-à-dire un village où il n'y a que des enfants. maanaam seen dëkk dañ koy cax nee nañ dëkk boo xam ne ay xale rek la. Personne ne peut aider l'autre amul kenn ku mën a xelal keneen. sous la bonne foi. ci yoon bu jub. J'ai des amis même qui sont des pasteurs. am na ay xarit yu nekk ay pasteur. Mais quand je regarde, waaye bu ma xoolee. j'observe, xool bu baax. je peux me méfier. mën naa moytu. Je suis libre. Hein? maanaam. Alléluia. Alléluia. sant ñenn la Est-ce qu'on est ensemble? ndax yéen a ngi bàyyi ko. Absalom a échoué comme cela. Absalom daan. Samson, Samson tamit. il est allé chez les Philistins. dem na ci firi waa Filistin yi. Vous allez lire à la maison dans le Juge.
mën ngeen ko jàng ci àtte ga 14. fukk ak ñeent. Ses parents lui ont dit, hé mon fils, waajuram ne ko sama doom. ne va pas te marier avec cette fille. bul sëy kii. Ne va pas là-bas. du fa dem. Il dit non, laissez-moi. mu ne bàyyi leen ko. Et Samson a souffert. waaye Samson dafa sonn. Frère, que Dieu nous préserve. loolu yàlla. Judas, Judas. regarde, Genèse chapitre 38. On ne va pas tout lire l'histoire, mais regardez ce qui va se passer. nañu xool lii xew. Judas, qui était, aujourd'hui on dit le roi de la tribu de Judas, qui était l'ancêtre de Jésus. mën nañu ko wooyee maanaam ñu naan kii mooy pour Judas. mu toppee ko ci ñoom Yeesu. Il a eu une vie misérable. amoon na dund bu métti. Dieu merci, notre Dieu c'est un Dieu de la grâce. yaa ngi dañ naan yàlla jërëjëf ndaxte yàlla. Ah, j'aime la grâce. bëgg naa yiw. Alléluia. ñaan na yàlla. Dieu ne choisit pas des personnes parfaites. yàlla du tànn mukk ñu mat sëkk. Dieu choisit des personnes même pour confondre même les sages. yàlla day tànn ñu tekkiwul dara. Genèse 38. Genèse 38. En ce temps-là, mu ne sa jamono jooju. Judas s'éloigna de ses frères Judas wan ginnaaw mbokkam. et se retira vers un homme d'Adullam nommé Ira. benn nit bu nekk Adula bu ñuy wax Ira. Là, foofu. Judas vit la fille d'un Cananéen mu gis benn xale bu jigéen bu dëkk Kana. nommé Choua. maanaam tànn. Il l'a pris pour femme jël ko di soxna. et alla avec elle. dem ànd ak moom. Vous allez lire l'histoire. mën ngeen jàng li ci des. Dès que Judas s'est éloigné ba Judas wanee ginnaaw sori mbokk. des hommes de la grâce, yiwu bërëb. de l'assemblée des saints, mbooloom sellaay. des enfants de Dieu, doomu yàlla des enfants qui avaient la destinée ñu amoon ëllëg bu yàlla teg. pour s'attacher à un païen, dem ànd ak ku gëmul. la chute est venue. maanaam daanoo tàmm. Et c'est là-bas qu'il va se marier à une fille qui ne devait pas se marier réellement. mu dem sëy xale bu jigéen boo xam ne ci dëgg-dëgg war a contact. Il y a des gens qui vont tout faire pour t'éloigner de l'église. maanaam ñu bëri nañ def lépp ngir kii ci jàng. Il y a des personnes qui vont t'influencer pour t'éloigner de Jésus. am na ñoo xam ne nañ def lépp ngir sori loola Yeesu. Oh, c'est des histoires. ñu naan lii Oh, vous suivez ces pasteurs. ñu toog Ah, Dieu n'existe pas. Ou bien, bon, on peut être chrétien, mais on peut faire ceci, non? On peut faire cela. De toute façon, nous sommes des humains. dina mën nañ leen taal mais mën nañ def lii ndax ay nit la. Chacun a ses péchés. ku nekk am na ay bàkkaaram. Oui. dëgg la. Mais chacun doit lutter waaye ku ne dafa war a xeex contre ses péchés. ngir moytu bàkkaar Tu yi. dois te battre dans la prière. nga war a xeex ci ñaan. Moi aussi, j'ai une longue liste de péchés que je lutte avec. man tamit am naa bàkkaar yu bëri yoo xam ne may xeex ak ñoom. Mais je ne trouve pas ça normal que bon, c'est rien, je suis un homme, je suis aussi un homme, je suis faible. Non, je me bats pour que Dieu me donne la victoire. waaye bu ma fa nekk naan man nit kese laa dama war a xeex ngir yàlla may ma ndam tamit. Et je dois encourager l'autre aussi qu'il puisse avoir la victoire. ma war a ñaax keneen ngir mu am ndam. Qui est-ce que tu fréquentes? kan ngay àndal. Même on peut dans une même église. mën nañ nekk ci benn jàng ñu ñëpp sax. Et dans l'église là-bas, il y a des vieux prophètes. waaye ci biir jàng boobu am na maanaam ñu dul dëgg. Vous connaissez l'histoire des vieux prophètes. xam ngeen maanaam. 1 roi 13. ci benn buur yooyu. Les jeunes prophètes étaient dans la présence de Dieu. waaye waxambaane yonent bi mu woon ci doole yàlla. Le jeune prophète, Dieu l'utilisait. waxambaane yonent bi yàlla. Mais il va écouter les mauvais conseils du vieux prophète. xalaat bu bon bu jógee woon ci yonent bu màgget. Et le vieux prophète l'a induit dans l'erreur. waaye yonent bu màgget ba yóbbu na ko ci lu bon. Un vieux prophète, ça peut être même un ancien de l'église. maanaam muy ku yàggoon sax ci jàng bi mën nañ ko wax. Un vieux prophète, ça peut être même une sœur que tu aimes tellement dans le Seigneur, un frère que tu aimes dans le Seigneur, mais qui va te conduire dans l'erreur. yonent bu màgget bi mën na nekk benn mbokk bu góor wala bu jigéen bu nekk si jàng bi boo xam ne da ngeen di ànd. Tu peux trouver même un enseignement fort, puissant sur Internet, mais la personne qui est en train de prêcher ces choses-là, c'est des mensonges. mu gis benn njàngale yu am doole sax ci mbiru xarala yi yeegi ne ki koy joxe dëggul. Avec des versets bibliques que tu vas vouloir écouter. ak ay aaya yoo xam ne ay ci injil bi la ne da nga bëgg a déglu. Bien-aimés, mbokk yi. que Dieu nous préserve. nañu yàlla aar. Paul a eu des associés. amoon na ñu am mbootaay mu ne. Paul était choisi par Jésus lui-même. Paul yéesoo ko tànn. Mais Paul n'a pas travaillé seul. ak Paul liggéey moom daw. Il y a eu des gens qui l'ont aidé. am na ñu ko dimbali. Il a tissé de bonnes relations. ay kóllëre yu rafet. Il a entretenu des relations avec Barnabas, ànd ak Barnabas ak jigéen. avec Ananias ak Ananias. et avec Apollos. ak Apollos.
Alléluia. parce que ñenn yaa. Et Paul était devenu équilibré. léegi nag Paul nag mën a méngale mbir. Paul a réussi dans ce ministère. te ci liggéeyu borom bi. J'aime encore une autre dame bëgg naa beneen jigéen. qui est aussi très belle. ku rafetoon lool. Ruth. ñu koy woowee Ruth. Alléluia. parce que ñenn yaa. Elle était une Moabite maanaam waa Moabit loolu. païenne. gëmul yàlla. Mais Ruth était sensible. waaye Ruth moom dafa amoon xel bu ñëw. Ruth avait remarqué Ruth maanaam gisoon que le Dieu de sa belle-mère, na. ne yàllaay borom. le Dieu de Naomi, yàllaay Naomi. c'était le vrai Dieu. yàlla dëgg Ruth avait remarqué la. Ruth gis ne. que Naomi était une femme différente. ne Naomi dafa wuute ak ñeneen. Bien que Naomi avait tout perdu, waaye Naomi ñàkkoon na lépp. mais bien que Naomi était une pauvre femme, waaye Naomi ku ñàkk ndóolo. et Naomi l'a dit d'aller chez ses parents Naomi ne ko demal ci say waay. avec sa belle-sœur, waaye mu boole ko ak maanaam. sa belle-sœur Orpa. maanaam Orpa. Naomi les a dit, allez chez vous. Naomi ne leen dem leen ñibbi seen kër. Vos maris ne sont plus. seen i jëkkër dundatu. Ils sont décédés. déedéet. Moi, là où je suis là, man fi ma nekk. je vais me débrouiller seul. damay taxale. Je vais repartir chez moi. dinaa dellu sama réew. Ruth va dire, waaye Ruth ne. ton Dieu sa yàlla. sera mon Dieu. na nekk sama yàlla. Là où tu iras, moi aussi j'irai. man bi mu fa laa ñëw. Les amoureux, ils aiment ce verset. Hein? amoon nañu ne bëggoon na aaya boobu. Il y a même des gens qui pensent que c'était une fille qui disait ça à son copain. Quoi. am na ñu yaakaar sax ne kooku maanaam ak faram la doon waxal. Ou bien, j'ai vu ça même dans les affiches de mariage. ci nataalu sëy. Ça n'avait rien à voir avec le mariage. loolu amul dara lu la. Ruth était sensible. waaye Ruth dafa amoon xel bu. Ruth avait vu Ruth gisoon na. que la femme là, mu ne soxna. Naomi, a une grâce particulière. yiw bu wuute. Je vais m'attacher à elle. naa lëkkaloo moom. Et son Dieu là, ça doit être le vrai Dieu. na nekk yàlla dëgg. Bien aimé, c'est comme cela. ci noonu. Ruth va quitter sa nation, Ruth jugee réew. va partir avec sa belle-mère, dem ak borom. Naomi. naw. Et Ruth a écouté les instructions et les conseils que Naomi lui a donnés. waaye Ruth déglu xelal yi ko naw mi jox. Naomi va lui dire, positionne-toi devant Boaz. naw mi ne ko amal taxawaay bu mel nii ci kanamu Boaz. Bien aimé, les gens, les bonnes relations, diggante yu rafet. ils vont te donner des conseils qui vont t'amener au succès. dañ lay jox xelal yoo xam ne da lay. Oh, dis Amen. Dis Amen. Acclame le Seigneur. dañu tàgg borom. Sois sensible. yenn saa yi da am xel bu ñëw. Qu'est-ce que ce monsieur me dit? kii lan la nekk di ma wax nii. Qu'est-ce que cette femme me dit? jigéen bi lu may wax. Est-ce que les conseils que je reçois ndax xelal yi may jot nii. de ses frères, ci bopp bi. de cette sœur, jigéen bi. m'amènent au succès ndax dina ma yóbbu ca kaw. ou bien ça va me retarder? daf may tëj si ginnaaw. Il y a des choses que tu ne vois pas, am na loo gisul. mais que quelqu'un d'autre peut voir. waaye am na keneen ku mën a gis. Alléluia. ndax si ñaan na yàlla. Élisée était un homme de miracle. Élisée dafa nekkoon nit kéemaan. Élisée a fait 24 miracles. def na ñaar fukki kéemaan ak ñeent. Mais c'est la maladie qui l'a tué. waaye ak feebar ko rey. C'est la maladie qui l'a tué. feebar moo ko rey. Bien aimé, on a besoin de la grâce des autres. mbokk yi dañuy soxla yiwu ñeneen. On ne connaît pas tout. xamuñu lépp. On est limité. daa fu ñu tënk. Tu as besoin de gens qui vont t'aider. soxla nga ñu lay dimbali. Tu as besoin de gens qui vont t'accompagner soxla nga ñu la gunge. pour t'amener dans ta destinée prophétique. ngir nga yegg ci fa nga war a def. Si tu méprises ces gens-là, boo ñàkkalee fay tu es foutu. yàqu. Je ne vais pas aller loin. du ma sori. Je suis pasteur. njiit la. Il y a des gens ici, hein. am nañu ne. J'ai pitié de vous. yërëm naa leen. Je vous dis la vérité. maa leen wax dëgg. Parfois, je ne parle pas. yenn saa yi Je vous regarde seulement. dama leen di xool leen. Parce que vous pensez que vous êtes sage. ndax da ngeen di xalaat leen man. Vous pensez que vous connaissez tout. mais yaakaar xam Il y a ngeen. des choses am nay mbir. que Dieu ne va pas te montrer. yàlla du la ko Il y wan. a des choses que Dieu ne va pas me montrer. yàlla may wax du ma ko wan. Il va montrer cela à ma femme. mën na ko wan sama soxla. Il peut montrer cela à mën Papis. na ko wan ba bi. Donc je dois les écouter aussi. dama war a déglu ci. J'écoute aussi les gens. damay déglu nit ñi tamit. J'ai des gens aussi que j'écoute. am na ñoo xam ne dama. J'ai des mentors. am naa ay kilifa yi. Je demande aussi conseil. damay laaj ñi xelal ko tamit. Plusieurs fois, lu bëri. en tant que père, ñi ki baax. je pouvais être confus devant tout ce que les enfants font. damay jaaxle ci kanamu xale yi ma xoolee. Et je ne sais même pas quoi faire. yenn saa yi ma xam sax nan laa. Je demande les gens qui ont des enfants du même âge, ou qui ont eu des enfants plus grands que mes enfants.
man laaj koo xam ne am na doom yu mag samay doom sax. qui sont passés par là-bas. yoo xam ne jaar nañ fa. Et c'est eux qui m'ont dit non, ne fais pas ça, fais comme ça, fais comme ça. Et j'applique les conseils. ñu ne ma bul def nii defal nii ma def loolu. Je veux que tu réussisses. waaye bëgg naa nga teg. Alléluia. Et au nom de Jésus, tu réussiras. Écoute, del déglu nit. fais 10 de bonnes relations. utal diggante yu rafet. Honore les bonnes personnes que Dieu te donne. del wet nit ñu baax ñi. Méfie-toi des mauvaises personnes que Satan t'envoie. nit yi la seytaane di yónni. Sois sensible. maanaam amal xel bu ñëw. Ruth a écouté Ruth dafa déglu. les conseils de Naomi. maanaam xelal yi ko Naomi jox. Elle a fait exactement mu def lu méngoo. ce que Naomi l'a dit. lii Naomi wax. Et elle est rentrée dans sa destinée prophétique. waaye mu yegg nag ci ëllëg. Elle s'est mariée avec Boaz. sëy ak Boaz. Elle est devenue grande dame. mu nekk jigéen ju ñu. Elle qui était païenne, moom mi gëmuloon. elle est devenue grande dame mu nekk jigéen ju ñu. dans la société. ci Et réew plus tard, elle est devenue l'une des ancêtres de Jésus-Christ. mu bokk sax ci ay waajur yu Jésus Christ. Là, nous voyons encore la grâce. kon gis nañu yiwu yàlla foofu. Peu importe ce que tu vis aujourd'hui, ak lu mën ci xew ci li nga dund peu importe ce que tu as fait hier, ak lu mën ci xew li nga def démb. peu importe ta vie passée, lu mën ci xew. ce qui compte, mën ci démb. c'est le présent mooy tey. et le futur. ak lii ñëw ëllëg. Tu peux changer mën nga sopp beaucoup de choses dans ta vie lu bëri sa dund. si tu écoutes les bonnes bu personnes. dee yaa ngi déglu ñu baax ñu la yàlla. Et sois sensible, rejette les mauvaises personnes. waaye amal xel mu ñëw nga mën a. La réussite, le succès tekki ak. dépendent aussi des gens que tu fréquentes. mu ngi aju nag ci nit ñi ngay àndal. Et pareillement aussi pour l'échec. waaye tamit. Beaucoup de gens échouent à cause ñu bëri dañuy. de ce qu'ils fréquentent, ndax ñi ñi. de mauvaises personnes. ay ñu bon ñi ñi àndal. Ils se sont associés lëkkaloo avec de mauvaises personnes. ak nit ñu bon. Tu peux te marier avec une mauvaise personne te sëy bu bon. et échouer. ba pare nga yàq sa àddina. Ton ministère sa liggéey peut la. échouer mën na yàq. si ta femme ou ton mari n'est pas là pour t'aider. bu dee sa jëkkër wala sa jabar dimbaliwul ci. Il n'y a pas de raccourci, mes amis. maanaam amul looy tëb di ko. Il n'y a pas de raccourci pour la réussite. ngir tekki doo jéggi dara. Même le miracle marche kii maa ni sax day am. envers ceux qui appliquent le principe de Dieu. ci ñi nga xam ne dañuy doxee ci. Même si c'est des païens, bu dee ñu gëmul sax. nous devons appliquer les principes de dañu Dieu. war a dox tërëlu yàlla. Est-ce qu'on peut se lever? ndax mën nañ ñu taxaw. Bien-aimé, bokk on va se lever. nañ ñu taxaw. Qui est-ce que tu écoutes? kan ngay def. Qui te conseille? kan moo lay xelal. Est-ce que tu écoutes tes parents qui t'ont mis au monde? ndax yaa ngi dégg say waajur yi la dugg ci àddina indi ci àdduna. Quels sont tes amis? say xarit ñan. Dans les réseaux sociaux, ci mbiru xarale yi. qu'est-ce que tu écoutes dans les réseaux sociaux? lan ngay dégg. Qu'est-ce que tu regardes dans les réseaux sociaux? mbiru xarale yi si loo ciy seetaan. Tu veux obéir à la voix de Dieu ou à la voix de Satan? da nga bëgg a déglu baatu yàlla wala bu seytaan. Bien-aimé, il y a les agents de Satan partout. mbokk yi am na liggéeykat seytaan yi fépp. Sois sensible pour reconnaître del moytu nga bàyyi xel. un agent de Dieu, maanaam ku jugee ci ou un agent de l'ennemi. wala ku jugee ci noonu. Bien-aimé, ce sont des principes mbokk yi loolu ay tëralin la. qui vont t'aider. yu lay dimbali. Ne nous trompons pas, mes amis. bu ñu nax suñu bopp. Un pasteur peut prier pour toi. ak pasteur mën na la Un ñaanal. prophète peut prier pour toi. ab yonent mën na la ñaanal. Quelqu'un va prier pour toi pour la délivrance. keneen ñaanal la ngir Mais yéen. si tu n'appliques pas waaye boo jëfee les wu. principes de Dieu, tëralinu yàlla ce yi. sera en vain. dara du ci am. Prends tes responsabilités. jëlal say matuwaay bopp. Prends tes responsabilités. jëlal sa matuwaay bopp. Les gens qui ont réussi dans la Bible, ñi tekk ci Injil. les gens qui ont prospéré dans la Bible, ñu amoon koom-koom loolu. ce sont des gens qui ont marché selon le principe de Dieu. dañu nekkoon ñu doon dox ci tëralinu yàlla yi. Dieu était leur priorité. yàlla moo doon seen lépp lu njëkk. Ce n'était pas l'argent. du xaalis. Ils aimaient Dieu. bëggoon nañ yàlla. Ils travaillaient avec Dieu. liggéey ak yàlla. Jérémie l'a dit dans Jérémie 29, 5. yéen wax na ko ci ñaar fukk ak juróom-ñeent juróom. Ils avaient le cœur pour Dieu. mu ne dañ amoon xol ngir yàlla. Jean va dire, je veux que tu prospères à tous égards. mu ne bëgg naa nga am ndam ci lépp. Il a parlé à l'ancien. mu wax Gaius, il était un ancien. kilifa bi nekkoon bi ñu wax Gaius. Il servait Dieu. nga liggéey yàlla. Il pouvait avancer. mënoon na jëm kanam. Toi aussi, yow tamit. attache-toi à de bonnes personnes. takkul ànd ak ñu baax. Marche avec de bonnes personnes. doxal ak ñu baax. Écoute les bonnes personnes. déglul ñu baax. Attache-toi aux gens qui veulent t'aider. àndal ak ñi la mën a dimbali. Il y a des gens que Dieu va mettre sur ton chemin. am na ñu yàlla di teg si sa Il y a wet. même des gens que Dieu a déjà mis sur ton am na chemin. ñoo xam ne yàlla teg na leen ba noppi sa wet. Écoute-les. dee leen déglu. Et le discernement.
te nga am xel mu ñëw ngir laaj. Prions pour dire Seigneur, nañu ñaan ne borom bi. fais de sorte que je puisse avoir le discernement. dimbale ma mën a gis am xel. Il y a des hommes de Dieu am na nit yàlla. que Dieu a mis à tes côtés. yàlla teg leen sa wet. Il y a des servants de l'Éternel ay liggéeykat yu que Dieu a placés à tes côtés. yàlla teg leen sa Il y wet. a des vrais frères, am nañu mbokk yu des vraies sœurs jigéen yu dëgg. qui veulent ton développement, yu xam ne bëgg nañu. qui veulent ta réussite. bëgg nañ nga teg. Bien-aimés, ce sont des anges. mbokk yi ñun ay malaaka lañ. Ce sont des anges ay malaaka que lañ. Dieu a placés à tes côtés. yàlla teg leen sa Ne wet. les méprise pas mbokk yi bu pour aller s'attacher takkul ci ñoom. aux anges de Satan mën nga takk ci qui vont détruire ta vie, yi ñëw yàq sa qui vie. vont t'amener à la perdition. nga yóbbu ci sànq. Non, déedéet. Dieu veut que tu yàlla réussisses. bëgg nañ la teg. Alors demande la grâce. laajal yàlla yiw. Que Dieu yàlla nous donne le dimbali. discernement. Prions, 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 prions. Jésus, Jésus, tu